gis nga amul lenn lu gën a metti ci entrepreneur jënd sa marchandise ba pare mu lamb te jarul. salaamaaleykum maa ngi tudd Amina Diagne di leen dalal ak jàmm ci VSD Mina Pro. am marchandise ba pare jarul mun nga ko seet ci juróom yi. benn bi mooy nit ñi nga xamante ne xam nañ la wala nit ñi nga xamante ne ñoom ngay jaay ñii la wër kase la. bu dee da nga bëgg yokk njaay bi il faut nga def publicité, il faut nga seet nan ngay def pour bu dee weer bi fukki nit a ma xamoon fileex ñaari weer yi di néew naka laay def ba ñaar fukki nit xam sama marchandise wala xam ma man naka laay def ba fileex at jóge ci fukki nit yoo xamante ne ñoom ñoo ma xam dem ci téeméeri nit ñoo xamante ne ñoom ñoo ma xam. beneen bi mooy ñaareel bi marchandise bi ngay jaay yow amul benn différence ak yeneen marchandise yi nga xamante ne nit ñi ñoom moom la ñuy jaay. damay jël benn exemple surtout que foire de Dakar bi mu ngi ñëwaat daaw bi ma demee foire de Dakar gis naa peut-être fanweeri nit yoo xamante ne ay jigéen ñoom ñëpp a ñuy jaay sànqal ñoom ñëpp a ñuy jaay araw wala farine enrichie bi. waaye foo dem yow doo mën a gis dara loo xamante ne mën nga ne farine bii moo ma gënal bii wala sànqal bii moo ma gënal bële dangay gis rek ne lépp day mel ni même marchandise bi la. kon yow bu dee bi ngay dooru dugg ci foire bi jënd nga sànqal bi wala jënd nga araw bi doo gis benn intérêt pour lan moo war a tax nga dem jënd marchandise bi ci keneen. donc même bu dee yenn bokk formation yow il faut nga seet il faut nga xalaat nan laay def ba nga xamante ne li may jaay dina jaral nit mu romb fukki nit ñëw jënd ci man. mën na am parce que mélangé naa ko ak leneen def naa ci beneen produit wala ni ma ko présenté wee wuute na ak neneen ñi niñ ko présenté wee. kon il faut nga xalaat rek toujours lan lay def loo xamante ne mun nañ ma ràññee ci liggéey bi nga xamante ne moom laa koy liggéey. ñetteel bi mooy yow au lieu nga jaay nit ki lan moo war a tax mu jëfandikoo produit bi yow yaa ngi yem rek ci wax ne man lii lay jaay. foofu damay ñëwaat ci exemple foiru daaw bi ba tey bi ma fa fekkee benn maire dama ko ne yaay man de est-ce que li tax marchandise bi jarul nekkul ne yéen ñëpp li ngeen di jaay benn la. mu ne ma sama doom déedéet man cere bi may jaay boo ci defee ndox rek danga koy mën a lekk. fii ma jóge ñëpp xam nañ ci garage bi ne sama cere la ñu war a jëfandikoo ndaxte li ma ko liggéeyee tax na ba soxla woo ci def ndox bu tàng yow def ci ndox rek mu dinga ko mën a lekk. mu door a comprendre ne kon bu doon lool la wax nit ñi kon nit ñi dinañ xam ne lii nii am na différence. lii nii bu dee man dama nekk koo xamante ne damay faral di nekk ci yoon kon war naa jënd cere bi. kon foofu déjà nit ki dina mun a xam lan moo war a tax dina ci mun a tamit gën a gis boppam. léegi ñu ñëw ci ñeenteel raison bi. ñeenteel bi mooy yow ni ngay jaayee marchandise bi ba tey rek ci sànqal bi bu doon danga ne man am naa sànqal boo xamante ne wala am naa cere boo xamante ne cere bii mooy pour ñii di tukki. mun na am nga am beneen façon cere boo xamante ne tamit da ngay ne cere bi mooy pour cere bu dee da ngay tam xarit ba pare nga bëgg cere bi am melokaan bi nga mun ko décrire nit ki xam ne kon de bu dee damay xew cere bi moo ma gën a arrangé. mu nga mun a tamit defaat beneen cere boo xamante ne nga ne bu dee da nga bëgg cere boo xamante ne dañ koy denc fileex juróom benn weer ak yu mel noonu ñun defaree nañ ko ba nga xamante ne mun nga ko denc sax fii ba at dara du ko jot. donc loolu mooy yow il faut nga xam ku nekk lan moo war a tax mu war a mun a jëfandikoo produit boobu ba pare ni ngay waxee ak kii di jël oto ni ngay waxee ak kii di xew ni ngay waxee ak kii nga xamante ne dafay denc marchandise bi loo xamante ne dafay yàgg dafay wuute. kon il faut nga xam ni ngay waxee ak ku nekk. beneen bi mooy juróomeel bi yow pour yow jaay marchandise mooy teg nga ko rek nit ku mu ñëw rek war na ko mun a jënd. foofu yow tamit war nga xool bu baax a baax man sama marchandise bi lan laa war a teg comme stratégie ba nga xamante ne dafa may leer ne dinaa gën a jarle. ma ñëwaat rek ci foire bi nga xamante ne ñetti weer moo fi des fileex décembre incha allah
foire bi dina jot yow heure bii nii nga war a commencer xalaat man lan laay def ba ñi nga xamante ne bu ma ñëwee Dakar dinañ ma xam ban réseau laa mun a bokk ba nga xamante ne dinañ mun a waxtaanee sama marchandise ba nga xam ne ñu bari dinañ yëg ne kii nga xamante ne ñu ngi yàgg di ko wax mu ngi ñëw Dakar wala itamit nga mun a xalaat nit ki bu ñëwee mun na am ñeneen ñëpp dañu teg seen marchandise teg ko noonu rek peut-être que yow nga xool nan ngay defee ba jënd ay kaas yu ndaw yoo xamante ne mën nga ci def dégustation parce que wóolu nga sa bopp xam nga ne yow de jus bi ku ko ñam wala ku ci naan dina ko sawar a jënd donc foofu yow yaa ngi teg ay stratégie yoo xamante ne heure bii nii déjà fi nga xamante ne am nga ñetti weer yoo xamante ne yaa ngi xalaat lan laa war a mun a def nan laa war a mun a def ba nga xamante ne bu dee foire bii passé 100 kilos laa jaay nan laay def pour foire bii di ñëw ma mun a jaay loo xamante ne toll ni na 200 kilos donc waxtaan boobu lañ leen andiloon tey ci VSD Mina Pro li leen wax ba dimanche prochain incha allah.